وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. بوكي سنيو خطبه تاي نين كوي ديف تي لي ني تودي اي كورل اك نيفر لو دوم ادم موي لي ني تودي كانسفير تي والو الاسلام بو داغي ابي بو داغي ديني باسكو الاسلام دا افيه بوكو تي كورل الاسلام لين رك لا فام يالا كين لا يوم تي الله محمد كين bon ko taxaw di soxat ay kurel mo lay yobbe nga djige ko ci kurel takfir no dom adama nek ci yefar te yefar nga ken wul ko waram xam xam diine yi taxaw nañ djeg ci dom adama yi yedd len wax len male gak gak bi geure reey ci l'islam moy kurel yi ñi formé société bo dem fekk ñi formé fa ay kurel xamal na seen ak benno mo man tam dañ koy damal ndax kurel bu nek da ngay xëc ci jëme ci sa kurel di xadina sa nga jëme ci l'islam lool nak suñu borom tabaaraku ta'ala borom xam xam yi gëstu nañ ba gis ne l'islam dafa dakk mbolem xéddi wote jëm ci kurel yëmul ci dakk ko daf ko arama mo xam comportement la bu koy wone mo xam wax di koy wone mo xam jëf di koy wone mo xam xalaat bu koy wone mo xam ko xamne da ngay wote jëme ci luy andi fitna doom adamay di ciabi lepp dafa arama bokki borom xam xam l'islam wané né l'islam bim taxawé ngagne na d'accord ci ay kurel ndax kurel moy wam nit ki bam mëna yéfer lu bokkam ju nitam ñewal ci sama école ñewal ci sama mbotay ñewal ci sama kurel soko deful sa pass pass baaxu motax l'islam tel ko dégagé l'islam lu woté da'watu ila al-wa'da woté benno woté na benno fi asma suwariya ci melokan yi gëna koy lan fil haqiqa pass pass ñun ñep ñoo bokk ben pass pass ta'ala la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah bu fekke ni ñun ñep kay li ñu duggal ci l'islam moy bi kan mo wara am sañ sañ wara gene sa mbokam dugg ci l'islam ken mo ci am sañ sañ motax mu ne ko bu jekk bi al haqiqa ñaarel ba mu ne al hibada muy jaamu yalla jaamu yalla doyna misal mu gëna jëgë moy li ñu fi dajé tay mu julli julli duma ñepp ñoo bokk mutasawuna fi sufuf yam ci sappe yaakar ben borom bokk nu ñu rukoy bokk nu ñu sujote bokk nu ñu selmale buñ paré jébal ko yalla yalla xam lu téna ngol la yalla ñu bokk ci ñimi nako benen bi moy farabul muslimin wahid du li dem ñoo bokk ben borom yalla rek kesse ñepp yalla moy sen borom leg leg nak nga gis waju nek ci ben kurel bëgg la dag ci diiné ji lutax ne ko ci mbolo bi nek na la yow sa di pass pass baax xam nga nit ki bo ne ko sa pass pass baax moy gelé ko ci dina ta kagn nga am sañ sañ mara mana taxaw jakar lo nit nako sa pass pass baax gëna bo xamé na pass pass fi lay nek yalla rek xam kessé yalla rek mo xam ma batana fil qalbi li nabu ci xol do baax doom adam man taxam li nabu ci xol doom adam mu ñen ñemé ci taxaw até wu ci bakkar man tekk na bi kon ñoo bokk ni ñu jaamo yalla ño bokk ben pass pass ño bokk ben borom ño bokk ben qur'an bu ñu jang alquran kesse ñun ñep ko bokk rek muy arasmu usmani mi imam usman bin dot kesse ñun ñep mom lañu jang bis nga tek amu bu ño bokk ben sunna bu ñu ray mu sunna fi yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam hadith moy sunna yonenti bi alquran moy wax suñu borom tabaarak wa ta'ala ño bokk ben qibla bu ñu jublu ñun ñep ñi lañu jublu ñi duñ kabar jëm ñi kabar jëm ñi lama man di waxe ak lo man di wax sa mbokam julit nako sa pass pass baba bu ngeen dajé ci jakka ji bo kabaré jiblu pen xibla mu ngi jiblu xibla kon lu tax nga nako sa pass pass baba ño mbokki ben source bu ñu dello pour régler suñu biir vie sociale muy sharia islam parce que sharia mo ñu tuddal né bo bëggé jabar dang koy tak dang koy tian ñu may la ko siwal na may la jabar lool muy source bi waré na daw si dagam na sharia moñu andi source bu woné né bo sa doom juddo ba bes beul ci dang ko wara tourou dara tanal ko tour wala fet kon moñu wanal né kon li lañu doxale sharia moñu xamal né bu sa doob bo fi ngeen amé ko genn adina da ngeen ko wara sang ko cédé ko gas ko suuri kon ñoo bokk ben source bu ñu réfé amul kenn ci ñun ko wuté ak yow du tay du dem ba tax yow ni ngay suuré du ko suulé ben ni ngay takké jabar mom lay takké jabar ni ngay ñenté mom lay ñenté yene bokk dajé ci kaaba ga ak yene bokk djublu xibla kon bokk yi nañu rafetal ndox ci suñu digënté suñu morom
ta xamne yalla yoni wu teñ ci ñun ñu dem ak atil jaay mu ko ci contexte bi nga fekk sama borom tabaaraku ta'ala wax ci ben aya alquran ya ayyuhal ladzina amanu iza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu yalla me yeen gaay yi nga xamne gam ngeen yalla kam yonentu su ngeen dege di dox ci yoonu yalla wala di dox ci mission bo xamne yalla tax ngeen diko dox fatabayyanu gestu len lañ bëd len leerlu len bu len ci defé fokk na wala jaxal fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalam alastu mu'mina bul jakarlo ak nit mu ko jakare na assalamu alaykum ngere ko yefal tamul ko alquran ma wax de du wax ci wala taqulu liman alqa ilaykum assalam alastu mu'mina bul jakarlo ko wax assalamu alaykum ngere ko yefal bu ko defu wana ko sa pass pass ba nit ak bidaa nit ki boko adressé ko nit ak bidaa nga moy ni yefal parce que yunus sallallahu alayhi wasallam mo wax ne kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin ma asaiba fina bida bu mën ti ci non sankote la te cankote ku ci nek sawara nga jox kon bo jakal ni ci nek pass pass baax sawara bo jox te mën bo mune lutax ngeen diko wax ni ci la lutax nga ñeme jakal ko lu muy assalamu alaykum ngeen bokku julli ci jakka ji bokku dañe ci mbedd ma nga ñeme taxaw taxé ko da ko yéfal lutax ñu def mune yabtaquna ardal hayatu dunya yalla taful de li rek matière té sé ko gis mu taxaw mané na yalla mo yoni ñëmé yéfar doom do adam ñëmé adressé nit ko pass pass baax ñëmé dag nit ci diiné yalla taxaw lutax ak kurel lay liggéey bo wérdé dafa wara bind rapport yoni leen loolu tax mu yéfar doom adam kon yalla taxaw alquran mo ñu wax yabtaquna ardh hayati dunya kom kom adina mo lañ ko tax di def wante wa hamdallahi maqadimun kaseer ñak ko def mo gën ndax la yalla nek fa yalla mo gën li nek ci loxo doom adam yi yoruñ dara wallahi yoruñ dara loolu ci tax def ma bëgga jaay sa ngol bëgga yaq sa pass ba jëru ko ndax ñi yoruñ dara bu la défalé tay bo neggé dara défal so so la défalé tay nga di ka laaj ko bo neggé nga di faat ko laaj ko mo xandil yalla rek la ñepp taxaw di yëkëti seen defal ba laaj ta du xandi kenn yalla rek mo taxaw ne kuma laaj mo mère kuma ñëlul mo sanctionnel kon mindeef jëru ngay dagg sa digënté ak sa borom bokki aye bi na yalla bam demé bay waji jéxal aye bamay famanna allah alayhi yen ñi di yéfar lo doom adam di len dag ci pass pass di len wax né sen pass pass ba nit ak bidal pourtant yeena bokkon ñoo rancé wu ci ben rancé bark de bo jay say maam ay ciado lañu won dañ da jamo ay xër yalla def la famanna allah alayhi yalla xéewal nga dugg ci l'islam bila yalla xewale nga dugg ci lissane da nga wara sant borom bi bak ko me waro ci xass do ak mune fata bay jeno na ngeen gestulu inna allaha kana bima tahmuluna qadir ñun ñep lu way def yalla xam na bo duggé ci sa neep tej sangu ci sa mbaaji def la nga bëgg def yalla xam parce que amul lu umpu yalla yalla qadir lu ma tahmul ko dañ ko ba ay bi nak soko jëlé yo bayimu nana daf ñuy leralal mom ay bi de laysa li ahadin al haqq fi takfir ahadin min anas amul kenn ak kula man bi juk askan wo man di bok xam xam bo man di am garab bo man di tak amul lu ma wax ni la ko yefal amul sante ni ko tafas fas ba ta li ngay wax yeb ecole tax nga diko wax amul kenn ko ko wax ta yalla ecole rek ecole sangam lay liggeel kon na faxe ni geureum ma bu werde nga bind sa rapport lolou kay moy ko xamne da ngay daw ci sa intro mune alquran la waxane kon du jaar du jek du yenn nit ku dik jakar yow na assalamu alaykum dogan kay moy wa alayka salam parce que ñaan bi geuna rafet la ñaan mais bind la assalamu alaykum lo xol indaka kafir yow yefal isa ay bi ni ñi waton ci kuñuy tuddi murdas ibn nuhay Mardas ibn Nuhay yonentibi sallallahu alayhi wasallam dafa takkon ben xar li ñu tuddé zariya zariya yonentibi du ci dem dafa yem nañ rek bim takké ben zariya jël ku ñu tuddé Ghalib ibn Farah nako yaay jital geer bi yaay digg lañuy def yaay tan ñi bay ne len demal len ma fele ci Fadak ngeen waxtaan ak ñom duggal len ci l'islam bi wa Madina ñewé and ak seen soldat yi na cëpp ci Fadak wa dëkk mëna teppet daw kenn bisu bam dess kenn rek mo fa desone ku ñu tuddé Mardas ibn Nuhay
madras ibnu luwayk mom laata gaay ñew duggon na ci l'islam cede won na yalla kenn la muhammad yalla ko yé bi gaay daw na xamné ñi wa kër yoon ci yalla muhammad la ñewé bu ndugu ci l'islam dañuy xex ak ñom ñu daw dëkk bi yépp daw mbam dess morta madras madras yépp ci ko montagne di sam ay gattam bu wa dëkk bi dugg wa ka ñu baye kon madina dugg biñ duggé ci biir dëkk bi kabar def allahu akbar la ilaha illallah muhammadur rasulullah mu wacce fam nekkon dik and ak ñom wax allahu akbar asadu la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah assalamu alayhi teru na len dalaw ma ne bam len waxe lolu yalla dogal nak uzam usaba ben xale bu nekkon ko yoonu be dañ ko rapu be do yoonu sax lay do ndax yoonu be ko yaa kon ko lo uzama bi mo ba soxé ni mel mu yëkëti jassim rek ñinga ah gay problème da ci taxaw bu yone xibar bi yoonu yalla mo sallallahu alayhi wasallam ne ko mardas bi biñu yexé ci fadaka sédé won na yalla kenn la yalla la yoni wax nañu assalamu alaykum mais uzama sa ndaw lolu reyna yoonu bi da len den dossier len ñu ba ñëwé mo xol len khataltumu bi ajli masa lutax ngeen lay wax usama ne ko tan ngay mëna reey nit ko xamne wax na la ilaha illallah muhammadur rasulullah nan nga koy mëna reey usama ne ko mataqa bi lisani wa lam yu'min bi qalbihi wax na ko ci lamina mi xolam do te say lo moy xel rek yaron nabi sallallahu alaihi wasallam ne ko allah saqaqta qalbahu wa ta'rif annahu sadiqun aw kadhibun ndax da nga xorti xolam bi ba xam mom day fet wala day deugal sama fere sama na nek ma top yonenti bi insister di insister ba yalla ite dama non yalla nti ko won tay ma do dug ci l'islam ndax xamna yonenti bi merda lo mu tublu yonenti bi yonenti bi ko jikam na la waye ki ñu ray muy makas ak julit la nañ ko dot delo ko ya xam ma nga ngeen jëlon ci ay gëlem delo lañ ko tax bu yéw bokk bo xam tay tay da ngay top ak benn waye bo xamne benn mu sant ci sew na mu sant tuuy tok jappu ne école bimu nek yow kurel bimu nek yow bo ci nekul yefal lembum ci kurelam ñu ne nangam duñ ko def ñoo boko defé ñu dal yefal bu ko jox sañ sañ gala bu xamé ni séré nga la ilaha illallah muhammadur rasulullah gala bu xamé ni yaa momé dajé ci dakka ja gala bu xamé ni yaa ko gëna rafet def leen gala bu xamé ni do fen do wuur do ta paré mu taxaw bëgg la ray ci ne sa pass pass baaxu pour bokku benn kurel bi nek kenn amu ci sañ sañ bokk أن التكفير إخراج أحد من الناس أمرا ليس أمرا عادي جام دوم ادم جيني كو تي ديني دول يوم ري دا فام بروسيدور بو سوري فكي جان دا فام بروسيدور بو مي جار بو سوري بو خامن دنج كوي توب ايتاب بار ايتاب ايتاب بار ايتاب ايتاب بار ايتاب ايتاب بار ايتاب با اكسي تي نهايه با نيو خامن كي كان لي بين كو ديباري في با يكسي في با يكسي في موكو جيني تي ديني تا سبو كان موكو وارا دوما du yaw du sise du tuddi ko ko wara def dafa am ku ñu tuddi al qadi nga xamne moy kilifa julit ñepp moy dagana lu ma di da moy former commission ñu enquête mais lool yepp amu ci tay tay damay ne ci benen courrier nga nek ci benen courrier rek ma taxaw na la force nga and ak man qasban an so anut ak man ma la bokku ci dine so anut ak man la bokku ci ahlus sunna so anut ak man ma la ñu seen bidaa ban porte digël def seen porte xamna yalla yoonu kenn ci ñu ñep ay simple jamm yalla xam ku ci jamm yalla dara ko non wala do ba ñeete yubayyinu Allahu tabaaraku wa ta'ala anna hunaka fi kaseerin min al ahyan dawaafi' asaasiyya taqifu wara al takfir ay bi sokko jangate lañu bat ko ci lu sore am lu jek da ngay fekk na nekk ko ñi yefo do doom adamay intérêt personnel moy tax mais l'islam de makhanim kasir joy alquran tuddi ci ayati motax ñi koy def ba tay diko def ndax su fekke dafa am kurel bu nek fele jox la ab khalis nala ko andu tege ci ni fet dagal ma fo nga dag ko so beugé resal parce que ko umbu sa sankal ko sa kers ko umbu sa sankal ko sa kers bokk ñentel ba ay bi so ko jangate da nga fek ne kasalika kuntum min qabl fa famanallahu alayhi yalla ngi fatali kenn ku ne sa dem kenn ku nek ci ñun tok ci sa solo ko tok bo fatali ko sa dem re deugus amu ku mën ci dama ku tok sa solo ko rek xala sa dem nga xol
ba ngay nek 18 ans jëm 20 ans jëm 30 ans nga xalaat la nga ci def ma allah yow bi nga lan la ci yalla gëreum dëng da yees kon bu la yalla baxé na ba nga dem ba nek tek satan ci siratal mustaqim waxul na nga dem dag ni ci diin waxul na nga duggal len sama daf la xaw amat len naxtan len bo len bi ci kama wal mawisatul hasana bañ fekk ci la ci nek don فمخاطبتكم يمكن ان يكون قد قطع علاقته بالاسلام لو دانسير لا نيف ام نيو كو خامل نوي واخي موم ينتيكو نانيكو تراخال كو داكو سا باس باس باخو دا في ديني تي الاسلام pourtant الاسلام فك تي كنت نيك nga baye ko to mo gën gënne ko ci comme mëno gën do kenn ci الاسلام bul ci gënne ko ci fek ay ay wuté ci ciari bankas rek ba ta tax gënne kenn ci الاسلام kenn amu ci sañ sañ té génn ci l'islam ci nit ki moy wax ko lako décoration do bam dem ci l'islam fi wul ko lu kenn mune lakina babu tawba li tax jarum ko def bakkar bu doom adama def moy bokal yalla bu du bokal yalla bu tuubi yalla djegal parce que babu tawba moy buntu tuubi yalla dafa ubi ba yalla doone yalla ba bes nek tay buntu tawba dafa ubi tejut ko doko tejut ko tej ba bencé yalla bi tax buntu tuubi yalla ubi nako karam ba yalla doone yalla ba tay do ko duggo tej ba pencé yalla bi taxaw wa nga bëgg tej lo nit buntu tuub nako yow al sabr nga dem ko wax wal audatu lil qatl amrun sahl def ñu te delu ci gannaaw yow ba so dege ko wa wa ba xam hikma bil mawisat al hasana nga tok sa conscience tranquille nga tuub delu ci sa borom yalla jëgël la ñettel ba lutfullahi wasi' yermane yalla yaaxu na de tegul ko ci loxom do adam bu fekkone yalla yermane daf ko tek ci loxo doom adam serigne cissé bu la mère daf lay am do dugal jan serigne touré bu la mère daf lay do dugal jan mais yermane yalla yalla ko yor yalla inna rahmati sabaqat qadabi li yalla sama yermane mo jitu sama mère dal na yalla atti yermane bokki wa min huna kana tasarrufu rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mutasamiya fi al madina ma al munafiqin fina ngay gisé né yoonte bi sallallahu alayhi wasallam jox rañu lisan bo xamna dang koy lamb daj ko way bi nga daye ñu madinatu munawwar aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sahbihi sallallahu ala sayyidina muhammadin al qatim yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa gaday jégué ko mak ñew madinatu munawwar pour ñongal pass pass bim ñewé wa madina téro ko téral ko dalal ko mo and ak ñom di dund l'islam té la neex yalla bam fay ñew fekk na fa ay juif ay chrétien ak yahoud mais xamu xeyul leen da leen da leen dugg ci l'islam dafa def leen te ñom def leen te bu rafet parce que damay faral di joxe ben misal bi ñepp di bay fek su fekke man ab kurel mo bo takale ak yow masala man na nga am mourid la wala na nga mané ab tijanna yow na nga ab salafiste ga motax nga re sama pass pass baax até ma ñey fa na duma julé yow ci jakk wax ko la wax lu bu fekke yoonte bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu diine l'islam daf ñu daganal man en tant que musulman mo dagan ma dem takkar chrétien baye ko ci église bu muy dem man ma nek ci jakka ja dem ma mëna xajo kuñ mel sa mbokam jull mi ngay dajé ci jakka ji nga ne do ko xajo bam diine ngay won ban tin l'islam yoonte bi bu ñëwé ci madinatul munawwara dafa am tolérance dafa xajo ñepp yaatal ñepp baye nafiqi ta la nekkon ndax nafiqi nañ ay julli bu julli jotté dañuy julli mo wor jotté dañuy wor bu joxe asaka sé dañuy joxe asaka donte ne bu lay julli alquran nim ni ko waxe ni solo na ko sala dañ koy julli tayal mom ki nga gis wa jox xamna day kep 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 melni jarax ni kep pitti mu tok waxu moy dara sa fu ma ci limay def na ko am ta bam yaronte bi da xamna len nafiqi dañ ci mais taxul mo tax len dara ni salona buñu dulé dañu am ak tayal rakay du mat rukuy du mat sujoodé du mat kep kep lañ koy def ba paré yalla lem ko door la ci def na la day akhlahu kama day akhli yalla sank na la ko ni ma sanké bokk yoonte bi xam na né ñi ngi joxé asaka mé neexu len yoonte bi xam na né ñi ngi acc mé neexu len xam na né ñi ngi wor mé neexu len xam na lañu ngi dem jihad mé buñu démé ci jihad dañu duggal ci xalif sappi ay ay nafaq di len diow ne dem ko buñ la rayé sa jabotay pert lool waxi na fekk mi tax mu ci tax ben dara daf len xajju attaque wu len guer tara xawu len waxul len sen pass pass baaxu na fen baye ci bin bali ndax lu tax
xam nga ne sulen bu gën ñom ci combat bu mel lamuy jur moy gëna bon ci lu nekk ndax so taxay wax nit ki ne ko yéfal sa pass pass ba daf la koy gën manam lu tax nga wax ko moy la nga nekk loolu lay wone la li nga nekk ci dal yëneñ ci bi ne loolu lu nekk mu ne kon kat wal hukm alayhim bin nafyi wal qadl wa tajrid sayasra al mujtama al islami busur al fitna nga até len ci ray até len dakale ni genn até len tumorank len até len boycott len mo ne xam nga luy jox fitna ci biir rew ni kon jëm len xajjo fitna len len jëma xajjo baye len ci lañ nek nga nek ci lañ nek nga def li ngay nek te gëm ko balen ci lañ nek barabi tabaaraku ta'ala bim waxe lolou yonent ci bit appliquer lolou moy society islam ali ibn abi talib moy ñeñ ci du khalifa yunt yalla mo yalla dafa dogal bim toge ci khilafa mo am wuti ak muawiya ibn abi sufyan moy ibn abi sufyan mo jëkkat forme fondé li ñu tuddé khilafa isa dawla umawiya dirisé nako ñaar fukki ak ñu tek dafa na fekke sama fatim bu nako ñaar fukki ak ben wala ñaar moy ibn abi sufyan dé la départ ali tok ci khilafa la nako duma jaayam ci yow ñu nako lutax mu né parce que ñaray imam usman dañ ko ray bin ko raye ta moawi mo usman ñoo bokk famil marwan mo ne derek usman lay lay ali na ko bokkela man lay mo kon kay li jaar ko mon ma fi nek am en tant que khalifa wala budda am tax am tadqul fi ma dakhala nasib aw uqatuk ñaar tanal ci ñaar yi ben bo mu ci jëk am jëk ben nga jaayante ko tout monde wala nga ñaka jaayante man dal ci ko moawi lu jaayante lool mo waral limu tuddé mo kete sifi taxu met 60000 personnes dé ko ko sama 60000 xex momu nak bañ démé ba ci biir xex ba Omar ibn As ki nga xamné modon général Muawiya bi dafa la won ay pexé parce que liñuy wax né guerre waranté bañ démé ba xamné Ali ibn Abi Talib gaay mi and sen pass pass liñuy démé kenn mënu len dékku waye xamné né gëm nañu alcorane gëm alcorane go xamné so len ci way ñu fekk sénal dañoo wut ay xey def ci ay kaay ñu yëkëti ko ci ko wonena akumu bi kitabillahi ñew leen di atté wu ci téré yaa gaay wacc seen ak seen gan ali na leen li ñi ko waxu dëkk kallu metu aqib yuradu bi ibati baat bi mom dëggal ka ñu atté wu ci alquran dëgg mais ndax ci ko wax dëgg gëm ko mu jeex bam jeexé benen kurel jullo ci bu ñu tuddé alqawaid khawarij ñoo ñu jëkëti ëkëti l'islam baat ak jàpp jàkkarlo sa mbokk bi ñu nako yéfal nako dalé ci yoonu ci Muhammad bam woté bakkar bi ali nek ci khilafa bakkar bi mi jamalo wa khilafa wa khawarij ñoo dik wax baatu ñu nako yéfal mustafa khawarij bo nak ñoy wagalé bis na ke nek mais suma jëm do fo fi ma jëm moy ali ibn abi talib dafa jakkarlo nay aisha ci xex bi ñu tuddé mawqatu jabal aisha soxna ci yoonu bim jakkarlo nay aisha ci xex bi ñu tuddé mawqatu jabal ñu doon ko defé feulé ci basra kufa basra xex ba bam jexé ñu ray ci fukki jullé nit ak ñaar juroom benn ci kër ali juroom benn ci kër dañ day aax mais wa kër ali ñoo gañ ndax ñe jëbël nañ gaay yi ando nak ali ibn abi talib nak comme ñom ñoo gañ té l'islam dafa wax né so gañé xex ma nga ma yaako mom sét alal nga jël ci ñom yaako mu ngeen koy jël sét do ñu wax ali nak ñun gañ nañ xex ba dañoo wara jël sét alal sét do ali na def non ñu waxat ko mu né len non ñu waxat ko né xam nga lu tax ni ngeen doon xexal doon ay yifal ay dundit lañ comme yeen xam nga duma leen tuddé su fekké ba ngeen ko xam ñu na ko xam mu ne bi annahum ikhwanuna ba khaw halayna suñuy mbokk la suñuy mbokk la yu bew ci suñ ko suñuy mbokk la yu delgati suñu ak ñu doon ko jëlat mais ñu ay yifal gaay yi gëna insister na ko dañ jël mangal bi ali neen kon ma la dem ben question su ngeen jëlé décision la da ngeen wara jël mangal bi nday aisha ki nga xamne soxna ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ki la bokon kan mo koy jël ci yeen ko ko hitale ci ka gaay sen ñu xam ba tan rek lol ali wax mo bekk duñ ay yefa jamar wala ci xex ray ci limu du jeex ali na len buun ay yefa suñu mbokk yu bew ci suñ ko la suñu mbokk yu delkati suñ xax la ci doy tektal moy ali dafa dajale ñi ray ci kurel be ñi ray ci kurel be yeb teural len julle len yalla na yalla bu doon ay yefa do na julle kokku benen leçon bokki ñi ñu tuddé al qawaid ñoo ñu ñëkkal du ci aduna bi baata bi yéfa lo sa mbakam julli ñi di ko continuer di ko roy be bes nekay am mbotay taxaw
lol lañu def moy sen daawa islamiyya bo mu tek ñom ñu la sa fass baax bo wu tek ñom ñu dagal ci diina ji bo wu tek ñom ñu la tek bi daana te amuñ ci benn sen sen ta wallahi ko koy def yaangi compte carré ñu ci yalla yoon ci dudd na ba xey de mustafa fi do usama dem defon kay bo gëna graw te yoon ci bi taxul ma d'accord ci mo bokk yi ma ngi denk sama bokk di len denk ragal yaangi ma ngi denk bokk sama bokk di len denk rek diina ji man mi taxaw di wax ak sen ki wax ak kuy wax suba lenn rak lañ ñu wax balix kesse balix jotal mais waxu ñaatel balix yaronni sallallahu alayhi wasallam boromam bañ nako balax ko wax nako ya boromam bañ nako waxana wala fanako balix ma unsila ilayk wa in lam tafal fama balaghta risal jotal lima wacc ci yow yaronni so ko deful mission bi wala def jotal wa ndax yaronni bi mom la yalla waxal jibril bi ko wax ak mom mu dol dawal yaronni gaddu message yalla nako balikh ma unsila ilay wa in lam tafal fama balaghta risalatu man duma yonentu duma ba ma ñeme xey romb balikh doy de atti bi lol fa la fek te bu fek allahumma qutna taqwa